ki des mooy Amay Ndiaye xarit Ndiaga Diop la Pala Diop Apa Ngom sama xarit la sama rakk la wax dëgg yàlla kii nee na maa nekk fekk Italie waaye moom mi moo nekk fekk Italie maa moom ñoo nekk doo Italie pour xaal waat suma mag nga yar ma xale bu tuuti ma am 10 ans man ak moom jusqu'à présent mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen gërëm di leen sant rek ah ñun de ñu ngi jégalu bu baax nekkuñu fi rek ci àll bi la ñu ne waaye saa yu ñu nekkee Sénégal luñ fi yëg ci xeetu làmb danañ ca bokk par A ou B ñun làmb kenn mënuñ cee génne Pape Diop Baston sur le plan international diggu Sénégal ak à l'extérieur def na fi lu ne ci àdduna 4 fois champion d'Afrique 4 fois olympiade yi loolu dafa leer ma nekk rakkam moromam Mbacke Ba Balla Beye 1 ak ñeneen di ànd ak ñoom fii di bërindoo ci làmb ji ba suñu làmb jeex ñoom Baboy topp ñu Mohamed Daw Tyson Papa Cissé Ndiaga Diop commando Cheikh Onil ba ñooñu jeexal ama seen ñëw nekk seen gannaaw doon seen relève ba ama seen toll fi am ñaari xale yu topp seen gannaaw muy Boy Niang ak Ama Baldé man de li may wax mooy man sama yéene moo doon dimanche ku ma déglu ci YouTube bi wala nga déglu ma ci télévision bu ma doon ba kuy waxal yàlla dégg nga ba tàyyi ma ni Ama Baldé yàlla na ko yàlla may dam wax naa ko fu ne ci télévision yi wax naa ko fu ne ci àdduna sama yéene moo doon loolu waaye nag ñun daan jaaxaluñu daanu jaaxaluñu ndax dañoo daanu bay bëgg a dee ci làmb waaye dañoo daan tamit bay bëgg a dee ci làmb succès jaaxaluñu pouvoir ak yuuxu jaaxaluñu amul ñun li ñu jaaxal mooy li ñu téye te mënuñoo bàyyi te bàyyiwuñu yéen ñi fi taxaw ñëpp amul kenn ku ñemee dem ci ngénte jàmbur wala nga dem ci xewu jàmbur te woowuñu la fa boo fa dañu kaas wala nga laal fa dara wala lu fa yàq dañu naan yow la Ama Baldé combat bi bu mu commencé ak léegi jusqu'à présent mbokk yi da ngeen ma déglu de li xew ci dugg dëkk bi saaga yi paaw Pikine yi magu Pikine yi naa fekk yi di ñu saaga yi tey neexul sama xol man mu neexul sama xol def nañ sax ba man tudd nañ sama tur dama saaga te defuma ko wanuma ko waa Pikine jëfewuma ko fii waaye nag li ma doon metti moo doon Kumba Baldé génn wax wala Ama Baldé génn wax wala Diina Baldé génn wax loolu moom doon neex ma xam ne ñii ñoo ma tudd waaye heureusement que bi ñuy saaga bokkuñu ñooñu bokkuñu ca kon maa ngi gërëm Ama Baldé bu baax li ma bëgg daal ci Ama Baldé xaw ma mooy lan di ko conseillé ku ànd ak moom na jël lépp teg ci suuf combat ma Gris Bordeaux bii mu dégmal ñu ubbi bunt yi joxante loxo waxtaan jël mébét ak xalaat fexe nu ñuy defee ba gagné combat boobu loolu ëpp importance rek ñaari combat la jël mooy Modou Lo ak Gris Bordeaux génn nañ ci Gris Bordeaux mbokk yi wax ci jarul bëri nañ jéem a seet xalaat bu ñu def ba Ama Baldé génn ci contre Gris Bordeaux ay mbokkam yóbbu nañ ko France ak entraîné ji nañu jël suñu mbër defar ko waxtaanam ci xalaat laax ko ba mu am naa kàttan mën a ñëw daan combat boobu loolooy wax ji de loolu mooy wax ji waaye coolu jaratu ko kon nag ñi ngi jëngalu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm ama seen yal na la yàlla may ndam damaa toog bërki démb rek mu ne ma père ma ne ko foo nekk ma ne ko maa suñu kër mu ne ma ñëwul dama laa soxla maa ngi yaa may déglu baax ci àndum yaa may déglu mu ne ma père foo nekk ma ne ko fu ngi sama kër mu ne ma ñëwul dama laa soxla moom ma seet ma ñëw mu ne ma damaa soxla ci magu Pikine yi diw ak diw ak diw ak diw ak diw ñu ñëw sama kër añee fi ma tudd leen te woo ñooñu ñëpp ñu dem këram mbaaw añee fa
mu ne ma nag muy leen damaa bëgg ngeen wax ba xalaatu combat bi naka la war a doxee loolu la def gars yi toog waxtaan ak moom ba pare mu làmp posam kenn ku ci ne bu jël ñaar fukki junni jox la ñu ne damaa bëgg bu bés ba jotee nga ñëw teewal ma kon nag bu ñu ko teewee danañ ko taxawal de bu ñu amee ndam ak bu ñu amul ndam yëpp yàlla ko xam mais danañ ko teewal bu baax man de ku ma woo ma ñëw waaye ku ma ci ñëwul damay toog sama kër lii daal moom laa amoon ci lu may wax mbokk yi jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf. Voilà, merci. Léegi nag ñu ñëw ak le grand champion Eumeu jublu ci conférence de presse bi Eumeu yow la ñuy bàyyi nga introduire yaa ngi jëm ci bés bu mag muy dimanche jaratul wax le 12 parce que booy wax le 12 sa day mel ne lu sori dimanche bii ñu dëgmal ci nga war a jàkkaarloo ak Tapha Tine am lu nga xam ni Pikine jógee na ci déjà xam naa foofu ngay jëkke dugg introduire muy sa rakk Ama dem wuti balaa muy wuti gis nañ la ci wetam conseiller nga ko jàppale nga ko mais nit yaay wuti mais yàlla mooy joxe la yàlla def safaan bi lan ngay wax Ama ak lan ngay wax ak waa Pikine ci contexte bi nga xam ne ñi la jiitu yëpp wax nañ ko benn question lay doon ñu évacuer ko mu jeex benn yoon sur l'unité de Pikine ak combat bi nga xam. allo. bon asalaamaaleykum maa ngi nuyu ku ci nekk ci turam ak santam di leen jaajëfal ñëpp ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gërëm suñu ñaari waajur yu mag di ñaanal Sénégal yàlla def jàmm yàgg bon maa ngi tànn li ngay wax ci mbiru Pikine bi loolu rek communication rek moo jaxase Pikine waaw parce que communication waxuma la Pikine mais mën na taal dëkk mën a jaxase dëkk communication moo tax ñu bëri ragal waaye ku ne xam ne ni Ama Baldé doomu Pikine la man su ma leeroon ni benn victoire moo nekk ci entre Ama Baldé Modou Lô man ak Tapha Tine ma jaral na ma jox ko victoire parce que roi des arènes la titre la jaral na ma sama ne ñàkk na ko parce que lu waral loolu mooy yàlla def na nekk naa champion d'Afrique ci ba may nekk xale major moom yàlla def ma jël saabu d'or yàlla def ma nekk meilleur lutteur teglewaat ko yàlla def ma nekk roi des arènes kon titre yi ñu teg ci ndomba tànk yëpp takk naa ko kon damay bëgg tamit su ma rakk ñam maanaam cafta boobu muy saabu yàlla xam ne nii boo ko bàyyi passé guddi boobu nelaw ma parce que ndax yéene te tey man su ma déggoon communication yi mu demee su ma déggoon loolu mën naa bañ a def te bu boobaa tamit aussi d'accord incha allah non benn problème jaay yu bëri comprendre